xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Aba No Stress victime d'un vol à la russe ab sakosam ci bopp la ñu sàcc yi yóbbaale ci koppar yu takku lool. humoriste bii di ab animateur bu GFM Aba No Stress daan nay révélé dimanche ni moom mii de victime la ci ak sàcc gu ñu orchestré par des individus yoo xam nag ñoom ñii day ab technique bu doy waar lañu jëfandikoo bu roode lool. bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xam ne daan nañ koy am mbir mi ngi xew jamono bi nga xamee ni moom mii day doon na circuler ak otoom waaye moom mii nag am koo xam ni ku yor moto la daal di koy heurté loolu yi daal di laal retrouver seeru otoom. ci loolu yi moo tax animateur bi daal di wàccee ay vitre arrière am ci loolu yi nag daal mu daal di génn ngir xool état wu ki nga xam ni nag moom mii moo ko daal di laal ndax gaañuwul am déet. ci loolu yi nag ci la profité ci waxtaan bi ñu waxtaan moom conducteur scooter boobee daal di déplacé wu ci kanamu li nga xam ne moo di oto bi pour na continuer ab waxtaanam dans ces moments d'inattention. Aba No Stress ci boobu nag dafa fàtte woon a yëkkatiwaat vitre yi nga xam ni daan na koy wàccee ci moment boobee la beneen waay boo xam ne complice am la daal di jaar ci ginnaaw nag moom mii daal tijji portière bi. ci loolu yi ci la daal di nag dérobé ab sakos boo xam ni moom la Aba bàyyi woon ci oto bi sakos boobee nag li ci nekkoon ab somme la boo xam ni xaalis la bu ci nekkoon boo xam ni nag Aba moo ko moom ak ay documents personnels moom mii nag loolu yi daal koy affecté lool moom Aba No Stress daal di lancé ab appel ngir nag daal ay papier ci boppam mu daal ci mën a jotaat ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy def jëf ju ñaaw joojee. exclusif de Ziguinchor au Méridien le déballage explosif de Ndiaga Seck bi nga xam ne nag daal loolu yi day daan lay livré tour ak 10 numéro de ses amis maanaam ñi nga xam ne kon doon na seq ak ñoom. lors de son premier interrogatoire samedi bi ñu weesu Ndiaga Seck daan nay tenté nag daal ngir wedd li nga xam ni moom lañ koy toppee waaye exploitation téléphone am nag daal ñu war a koy am ak autorisation ci loolu nag daan nay tax ko ñaari confirmer accusation yi ñu koy toppee. moom mii day détenu bii de Amadou Lamine Dia daal di confronté aux preuves concordantes le responsable politique daal nay décidé nag daal di vider son sac sur procès verbal. la quinquagénaire daal nay raconté comment il a embrassé l'homosexualité avant de tourner la page entre temps Sénégal ci boobu nag daal nay livré ab exclusivité les minutes de son audition d'après le procès verbal d'enquête transmis au tribunal de grande instance de Louga. mu ni nag daal sama ay waajur dañoo divorcé jamono bi nga xamee ni maa ngi am ñeent jàpp juróomi at ñu daan may jox nag sama maam boo xam ne nag daal moom mii moo jur sama waajur bu góor nee na moom mii de mu doon dund ca Ziguinchor ci sa labaaka j'effectuais des tâches ménagères maanaam kon foofu laa commencé woon di liggéeyu jigéen loolu kon laa xamal commissariat urbain bu Linguère mun nag daal ca Ziguinchor ci boobu nag daal ka Ndiaga Seck ci la héritier ses gestes efféminés maanaam kon gestes yi muy def tamit jigéen nag daal ci la commencé def avec des garçons de son âge ils ont commencé dit-il commettre des attouchements sans toutefois passer à l'acte sexuel durant cette période. mu ne ci jamono joojee tamit ci la commencé ak ay moroomu góoram nag daal ñuy làmbante def ay attouchement ak yooyu noonu waaye taxul woon nag ñuy passé ci acte bi. sa vie daal nay basculer nag après ses études universitaires entre 98 ba 99 bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey nag ay déclarations yoo xam ne daan na koy def ci ab cybercafé nag daal il s'est connecté sur un site de rencontre amicale où il fait la connaissance d'un métis basé en France. mu ni foofii day ci la xamante nag ab métis boo xam ni mu nga nekk ca France mu ni nag daal daf koo dragué daal koy laaj nag daal ndax bu fekkee moom mi nag daal mi ngi entretenir ay relations homosexuelles avec un homme face à ses insistances mu ni nag daal ma xamal ko nag daal ni ko moom mii day mooy nekkoon sama premier partenaire sexuel ñu kon ne nag daal seen waxtaan ci loolu nag daal bi mu quitté li nga xam ne mooy la France pour daal koy seet ci Sénégal mu ni boobee day mi ngi logé woon ci hôtel Méridien jamono boobee day mu ni nag nous sommes passés à l'acte sexuel et j'étais le juge actif a déclaré Ndiaga Seck nee na ci loolu yi day ci la ñuy passé kon acte sexuel bi tam moom Ndiaga Seck mii nag daal moom moo ci nekkoon juge actif bi maanaam moom moo ci nekkoon góor ci interrogatoire am nag daal moom mii daal nay wax dossier bi daal nañ koy déposé sur la table du magistrat instructeur. c'est à travers la même plateforme de rencontre Ndiaga Seck ci boobu nag daal may xamante ku ñuy wax Papis Camara mi nga xam nag daal daan na ko wax ay sentiments amoureux yu mu am ci moom alors répondre favorablement à son invitation et les deux hommes au compte entretenu une relation intime. c'est à partir de ce moment que Ndiaga Seck ci boppam daan nay embrasser le milieu de l'homosexualité entraînant des relations sexuelles ak ay góor yu bëree bëri mun nag daal doon na recevoir ay partenaires am
ci këram mu nag je suis un sujet actif, a-t-il confié. Ndiaga Seck par ailleurs déclaré s'être repenti et avoir définitivement tourné la page de l'homosexualité, daal di affirmer même avoir parfois contacté des homosexuels pour les sensibiliser moom nag Ndiaga Seck nee na nag daal moom tourné woon na page bi léegoo-léeg sax doon na woo ay borom ñaari tur yi ngir sensibiliser leen ngir ñu bàyyi loolu li ñu nekkee. La responsable politique daan nay confier ba tey nag daal s'être rendu à la Mecque plus de 3 reprises dans ses œuvres. Ndiaga Seck ñoom nag daal daan nay livré identifié d'une dizaine de ses partenaires accompagnés de leur numéro de téléphone. Selon des sources de Seneweb, il a été conduit ce matin devant le juge d'instruction de Louga et risque d'être écroué dans les prochaines heures. Son téléphone portable placé sous scellé après son interpellation sera transmis à la division spéciale de cybersécurité DSC pour exploitation approfondie. kon nag xam ne nag daal mbirum Ndiaga Seck moom jamono ji ma ngay gën a yéeme di doy waar ginnaaw aveu yi nga xam ni daan na koy def muy ay aveu yu doy waar te yéeme lool. abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.